tey dañoo ñëw àggale suñu leçon apprendre à lire et à écrire jàng lire ak bind. tey comme vidéo yi passé woon ñu indil leen beneen lettre bu bees muy la lettre L. L ba léegi ñu koy wax L. comme vidéo yi passé woon dañuy jël la lettre L ñu boole ko ak voyelle yi ngir mën ci am son wala syllabe. voyelle yi ñu koy booleel nag ñoo nekk noonu en rouge. léegi dañuy ñëw commencer boole bi. le a le a le nga boole ko ak a dangay am la. le o le o le nga boole ko ak o dangay am loo. le i le nga boole ko ak i le i dangay am lii. le i lii. le nga boole ko ak e le e le e dangay am le le e dangay am le. le u le u le u dangay am lu le u dangay am lu. kon ñu baamtuwaat ko. le a la le o loo le i lii le e le u lu. nii lañuy boole la lettre L ak voyelle yi. léegi dañuy ñëw liir ñaari baat ngir ngeen gën a mën a comprendre. le o loo le a la boo ko boolee muy loola. le o loo le a la boo ko boolee muy loola. silaab bu njëkk bi a beneen silaab bi le i mooy lii. a le i a lii a lii ndax le i boo ko boolee lii la lay jox boo tegee a ci kanam muy aali. kon tur bi aali la. kon vidéo bi tey fi lay yem waaye bala ñu tàggatoo dañoo bëggoon ngeen bind leen ci commentaire yi turu baali ak bada. ñaari tur yooyu lañ bëggoon ngeen bindal ñu ko ci commentaire yi. kon ñu ngi leen jox di day ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.